ayje mbok yi jeere ngeen jeuf baye fall bangi siaré bodo mbay bu jexé jexna ki moy ada fas mbok yi nak ada fas xalé la waye bu nekk ci yoon mbok yi ada fas mbeur la bama ko dalé wax yag na né képp ku bëgg lamb rek da nga wara ñaanal ada fas ndax ada fas nak day lamb ada fas é lépp lu nekk ci mbeur mu ngi ci ada fas mbok yi ada fas bu gor gor lo ci lamb e lu modlu ak nu balagay am ci lamb ala fas mën am e ndax lepp lamb mo ngi ci ala fas nañ ko bayyi xel bu baaxa baax diko filiste nak bu baax e dem nak dafa def limu war def rek xamne ki mi beurel moko jitu ci lamb mu beure ak mom japp ko danko nako lamb bayyi xel bu baax mom ala fas ciowli bari nak ala fas guuy gi ala fas nak guddii mëna beure ñep waye mok guuy gi nak muy actualité muy lamb ju reuy waye ala fas bu fekke amna lu malay doli nak moy état bi nga indi demb mënu dan guuy gi état bi nga indi demb mënu soor ci lamb kon yokol doole ji bu baakha baax bu fekke da nga bëgg degg dal yi fo nga yokko katang nak fokk nga yokko doole ji waye ndan la xalé bu mëna bëre la xalé bu mëna bëss la mum ala face ñu koy fess